الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokk ji di ñoo ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp ci àjjuma ji ñu ndokkeel ñëpp di siyaare ñëpp ci weer wi nga xam ne mi ngi tàggatoo muy weeru muharram, waaye di ndokkeel ñëpp ak a siyaare ñëpp ci weer wi nga xamante ni mi ngi dëgmal si muy weeru safar di weeru cheikhuna cheikhul xadim. mel ni na ni àjjuma ji mooy àjjuma ji mujj ci weer wi. incha allah àjjuma ji dellu si danañu fekk nag ñu nekk ci digg safar gi, waaye kon noo ngi ndokkeel ñëpp di balu ñëpp ak baal nañ ñëpp yal na yàlla jéggal. bala ñoo xuus ci liggéey bi xam naa di fàttali mboolem julli yëpp rawata ñi ni nekk ci Europe di xamle ni tey ci àjjuma ji muy nitti fan ak juróom-ñeent muy séntu bu jëkk. xam ngeen ni fii ci Europe itam am na commission biñ fi samp muy Italie, Espagne, France, Angleterre yoo xam ne nga xam ni weer wu nekk danañ ko séntu ca xëyte la ak ca nitti fan yaak juróom-ñeent luñ ci xam ñu àndandoo nun ñëpp tënku ci loola. kon ñoo ngi koy fàttali ñëpp tey ci ajuma ci ngoon bu jant bi sooy rek fu waaye mën a nekk nga dem séntu ju weer wi. loolu dem di séntu aw weer dafa mel ni daa am ñoo xëy ni bii ay nit rek lañ ko bàttaleel, te loolu kenn wërta xañ sa bopp tuyaaba. dem séntu ji weer mbokk yi, dem gi ngay dem di séntu ji weer rek da nga ciy am tuyaaba. soo ko gisee da nga ciy am tuyaaba, boo ko gisul dañ la ci bindal tuyaaba. kon fu waay mën a nekk ci àdduna bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wu nekk dangaa war a dem séntu ja weer wa, waaye waru toog rek di fas say loxo di xaar naan nañ nangam. jullit bu nekk daa war ci yow boo ko manee nga dem séntu ji weer. dëgg la sunnatu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi, waaye kenn mu nekk nag war ngaa wuta bëggal sa bopp tuyaaba. ab jullit du xeeb daray tuyaaba. lépp loo xam ni wax nañ ni soo ko defee yàlla dina na ci bindal tuyaaba, loolu soo ko manee nga defi ko, loolu yàlla dina ci bindal tuyaaba. kon nañ ko bàyyiwaat xel nun ñëpp, muy Europe di fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek ci def jullit, loolu ñu bàyyiwaat ko xel bu baax. waaye kon ñoo ngi soñwaat ñëpp rek ñu nekk ci Europe gépp di xam ne ni commission bi mi ngi liggéey yu am solo depuis bañ ko soseeg léegi war a toll ci juróomi at. amul wenn weer boo xam ne duñu xëy séntu ko ci xëyte bi. juróom-ñaar nitti fan yaak juróom-ñeent itam danañ ko séntu. luñ ci xam rek commission bi danañ ci tënku ñun waa Europe. kon noonu ci soñwaat ñëpp fu waaye mën a nekk nag ci réew yi am na ñu fa nekk di doxal liggéey boobu. bu ko defee tey fi ñu bëgg a tàmbali rek di jëm ci bayaan yi ñuy def ci weeru safar yi, dañoo tànn rek ñun lenn ci ndénkaani Serigne Touba yi nga xam ne da ko doon dénk taalibe yi. lenn ci ndénkaani Serigne Touba yi nga xam ne moo ko dénk taalibe yi, bind ko ci loxol boppam. muy ndénkaan yoo xam ne yu am solo la. sëriñ bi nag ci ay munajaatam ak i ñaanam ak i wasaayaam, bu dee ci li ko yàlla may ak may yi ko yàlla may, da ngay dégg léegi ci yenn bayit yi da ngay jàng bayit yoo xam ne bi man ngaa dem ba gis fam ko leeral ci ay ndénkaanam wala yeneen téeréem. waaw sëñ Tuubaa mën nañ day bind xasida ci ñaan ci boromam loo xam ne bi mu ko ñaanee yaa ngi koy fekkaat tontu la ci geneen xasida. léeg-léeg ci biir xasida gi mu bind di nga ci fekk mu ñaan boromam loo xam ni ci biir xasida gi lay indi jawaab tontul woon ne ni yàlla may na ko lii. yooyu boo dee nabi di setantal xasiday sëriñ bi wala lenn ci ay wasaayaam ay ndénkaanam wala ay yi nga xam ne ay irshadaatam la, da nga gis ni kat sëñ bi mu doon ñaan nangam te xasiday sàngam fii la ko yàlla maye. waaw ba xam nga bi muy wax ni
lakal xazaa'inu faftax li wa zid busri wal takfini kullu man yaati li atarida yàlla yaa moom magasin yëpp yàlla nag ma ubbil magasin yëpp waaye nag ma fegul lépp lu ñëw nara ñëw di ko gàllankoor ca xasida def naa 11 billahi min may di bu ma juumul ci la ko wax. waaye gis nga ñaan googu boo demee ci muqaddimatul amdah ci la tontu maanaam ñaan googu mu doon ñaan suñu borom waaw xazaa'inu rabbi futihat li wa zaxsahat li gayri ada dunya wa uxra wa barzaq xoolal ma ngi ko ñaan ci xasida bi waaye tontul ñaan gi mi ngi ko wax ci muqaddamatul amdah mboolem magasin sama borom yëpp yàlla ubbil na ma ko xazaa'inu rabbi futihat li wa zaxsahat lépp loo xam ne nar naa ñëw di ko gàllankoor rek yàlla dàqal na ma lool ni xayri ada duutu ànd ak lor dunya wa oxra wa barzaq ci àdduna ak alaxira ak barzaq te noonu la ko ñaane woon ca ñaan gu xasida gu jëkk dafa bari moom Sëñ Tuubaa kon dañoo gis ci leen ci ay bindam mu wax ni allahu yansurni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darrin yàlla dimbali na ma man Cheikhul Khadim mbindaa fan yi danañ ma topp géej ak jéere gi yëpp man damay borom njariñ lu àndut ak lor saa naf'in bila darrin boobu nag da ngay dem ci ay dénkaan bi ñu jël tey da ngay dégg ni kon sëriñ bi da ci gën a leeral li mu ni man borom njariñ laa te ànduma ak lor xam nga sax boo demee ci Matlabul Fawzayni mi ngi yox ba yegg ci ni wal takfini ada jami al alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin yàlla nang ma fegul mboolem lor buy jóge ci mbindeef waaye sama lor de yàlla bu nang ko fegul bépp mbindaafan bu ma lor kenn loolu nag sa naf'in bila darrin jooju dafa am benn dénkaan bu Sëñ Tuubaa dénkaani ci la ko gën a leeral dafa wax ni a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salama wa barakatan bi mu musloo seytaane de wax basmala muy bismillahi irrahmani irrahim julliti yonente bi alayhi salatu wassalaam mu daal di wax ni ya'lamu biha kulla man ta'allaqa biya li wajhillahi taala karim lii may bëgg a wax man Cheikhul Khadim dama ci xamal képp ku aju ci man li ma lay xamal nag dama la koy wax rek ngir jëmmi yàlla mu kawe mu tedd mi bi anni la adinu muridan ila ala ma yanfa'uhu fi lxaali aw fi lmaali nee na man Cheikhul Khadim duma digal benn murit lu dul loo xamante ne dana ko jariñ tey jii ak ëllëg amul lenn lu may dugal kenn ku ni ab murit laa man Sëñ Tuubaa te ndigal loole doonul loo xamante ni da lay jariñ ci àdduna ak àllaaxira kon loolu dañ ci dégg lépp luy ndigal Sëñ Tuubaa rawatina màggal gi ak yu mel noonu sunu njariñ tey ak ëllëg moo ci nekk moo ko wax mu waxaat ni aw huma maan wala sax li ma lay digal lépp dafa nekk ci njariñ loo xam ne njariñu àdduna ak àllaaxira la wa bi anni la axuunu ahadan wala udxilhu fi ma yadurruhu ma di leen xamal ni leen man Cheikhul Khadim du ma wor kenn la axuunu ahadan du ma wor kenn teyit kat wala udxilhu fi ma yadurruhu du ma dugal kenn ci lu koy lor du ma wor kenn du ma tàbbal kenn ci loo xam ne da koy lor moom Sëñ Tuubaa moo waxaan ni fa man talaba ma yusiluhu ila llahi taala waafaqtuhu képp ku ñëw ci man Sëñ Tuubaa wala nga aju ci man te li nga aju ci man wala nga ñëw ci man li nga bëgg mooy lu la eggale ci yàlla loolee di nga ko fi fekk ba mu doy sëkk. Sëñ Abdulaay leeral nan na ko waafaqtuhu dinaa dëppoo moom ci loolee ànd ci ak moom jàppale ko ci. dangaa ñëw ci Sëñ Tuubaa jàpp ci Sëñ Tuubaa yaakaar ci Sëñ Tuubaa nekk ci Sëñ Tuubaa ngir lan lu la eggale ci yàlla Sëñ Tuubaa ne na waafaqtuhu loolee ngay wuti di nga fekk ma ànd ci ak yow. waaye wa man talaba minni maa yanfa'uhu duuna al-wusuli waafaqtuhu nee na ku ñëw ci man Sëñ Tuubaa
te li ngay sàkku lu la jariñ rek ci àdduna muy wàllu àdduna bi koo meeg parce que am na ñu bari ñoo xam ni sëriñ bi dañ ciy xool wàllu àddunay kese rek waaw wàllu àddunay kese rek say mbiri àdduna rek nangam moo tax mu ni ku ñëw ci man te sàkku fi wàllu lu lay jariñ rek doona walis ngay lu lay eggale ci yàlla bu boobaa am na fi waa faqtuhu damay dëppoo moom dama koy fekk ci loolee mu bëgg jàppale ko ci waaye nag wa man talaba minni maa yaduruhu xaalaftuhu waaye nag ku ñëw ci man Sëriñ Tuubaa di fi sàkku si loo xam ne dalay lor kooku moom damay wuuteeg moom kooku moom képp ku ñëw ci man di fi wut si loo xam ne lii sa loraange àdduna ak sa loraange àllaaxira Sëriñ Tuubaa nee na wuute na ma ak yow du ma la ci àndale boo may tuddoot yaa may tuddoo waaye loola moom du ma ci ànd ak yow xaalaftuhu ndax nee na li anna muwaafaqatuhu ina idin xiyaanatun wal iyaasu billahi taala nee na ki ñëw ni di tuddoo Sëriñ Tuubaa wala yaakaar Sëriñ Tuubaa wala di wootee Sëriñ Tuubaa te la may woote woo ca Sëriñ Tuubaa dafa wuuteeg la Sëriñ Tuubaa nekkan wala la day doon loo xam ne lu koy lor ci àdduna wala àllaaxira nee na Sëriñ Tuubaa nee na bu ma àndeek moom ci loolee loolu ak wor lay doon moo tax mu teg ci ni wal iyaas billah nee na yal na ma yàlla musal ci loolu may wor kenn wal iyaas billahi taala mu ni nag man talaba allah tabaraka wa taala istaraaxa nafsahu wa araaxa xayruhu nee na ku jóg di sàkku yàlla rek ñor la di nga noppal sa bopp di nga noppal keneen ku dul yow kon jóg leen wuti yàlla ku jóg wuti ji yàlla da ngay noppal sa bopp ci àdduna ak àllaaxira noppal nit ñëpp waaye wa man talaba xayrallahi tabaraka wa taala taxiba bi nafsi wa ataba xayruhu waaye nag boo jógee bëgg a wuti leneen lu dul yàlla di nga sonal sa bopp sonal ñëpp wa ataba xayruhu man dallaka ala xayrillahi taala faqad darraka wa at'abaka Sëriñ Tuubaa nee na ku la tegtal lu la waay man de wax ak lu la waay man de xiirtal te du yàlla nga nekk ci yàlla topp ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi nee na kookee lam lay wax ak lam lay xiirtal lor dong la lay wax lor dong la lay xiirtal te da lay sonal kepp faqad darraka wa at'abaka ku la tegtal lu dul yàlla daal lor na la sonal na la waaye wa man dallaka ala allahi taala faqad nafaaka nee na ku lay tegtal nag ci yàlla borom bi subhanahu wa taala kooku moo la jëriñ wa araahaka moo la noppal mu daal ni ma fal xayru kulluhu fi talabillahi taala nee na Sëñ Tuubaa nee na mboolem yiw yëpp mi ngi ci dëgmal yàlla rek wut yàlla rek kon looy def ak looy yëngutu ak looy yéene na doon loo xam ne jëmmi yàlla ji rek man dallaka ala llahi taala faqad nafaaka wa araxaka fal xayru kulluhu fi talabi llahi taala wa fi dilalati alayhi fa innahu wa daarun mu wuuteeg wut lu di yàlla loolu lor rek lay jural nit ki liman yaqsiduhu nee na wa naafi liman qasaduhu nee na lay jariñ nit tey ak ëllëg mooy nga dëgmal yàlla kon daal di tëjee xasida gi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nga xam ni xasida gu nekk rek li ci ëpp ci xasida yi loolu la koy tëjee muy ma subhaana rabbika tudd naa sa sell borom bi rabbil izzati yàlla mi borom tedd nga amma yasifuna wëlis wuuteeg ñi nga xëy dañuy mel yàlla ñaari yàlla ñetti yàlla loolu man de jombali naa ko sa bopp sellu yàlla gi daal tudd naa ko yàlla mi borom tedd nga ji màgg ji wasalaamun jàmm al mursalin yàlla nekk ci ñi yónni yëpp muy al mursalin yi yàlla jox ndigal ñu woote waaye nag walhamdulillahi rabbil alamin ak cant na ñeel na yàlla mi borom bi ndëgi kon foofu la ñuy teg suñu loxo ba àjjuma ak jàmm ci waajtaayu safar yi di ñaan yàlla fekk na ko te lépp lu Sëñ Tuubaa dëli ci añ bi ko yàlla faye ci bis bi yàlla na ko yàlla defal te yàlla defal nu kàttan gun mën a joxe lii nga xëy ay ndigal lam la ban làq ngërëmam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu fi amanillah ba àjjuma ak jàmm